adduna poñetum adduna ak daraje adduna jëruñu yenn lu la adduna dëngmal ci biir suuf ngay mujj adduna wala gannaaw loo bari le bari ci biir suuf ngay mujj dara du la tox loo kawe daraje ci adduna ci biir suuf ngay mujj ñëpp di dox sa kaw banneexu téeméeri adduna jërul mbugalum seetlu saa ji Allah bokki jullit yi gannaaw loolu dénk suñu bopp dénk yéen tamit ñu boole suñu bopp bennoo wenn say bañ a teqali ko bañ a xajal seytaane suñu diggante nu bëggante soppante wóolante te yàlla kenn ku ne jàppe moroomam ne ko nu bañ a xeebante kenn bañ a jàpp ne moo gën kenn nettali nañu ne sunu borom subhanahu wa ta'ala dafa mas a yónni sayyidina Jibril alayhi salaam ne ko demal adduna nga xool fa loo xam ne yaa ko gën a yàlla bi Seydina Jibril ñëwee wër ba sonn gisul lu dul ab xaj bu medd ba tas mu dem ba di ko njël daal di koy bàyyi dellu ca borom sunu borom ne ko loo mu ne ko gisuma fa loo xam ne maa ko gën sunu borom ne ko demal xooli ma Seydina Jibril alayhi salaam defar noona daal di dellu ca borom yóbbalewut dara sunu borom ne ko loo fa gis loo andi Seydina Jibril ne ko wër naa ba sonn waaye xaj bu medd laa doon waaje indi ma xalaat ne gënuma ko ma bàyyi ko sunu borom ne ko boo jàppoon ne yaa ko gën ba andi ko fi man dinaa far sa tuut ci diwaani ma kon nanu fonkante wegante yéenente jàmm tey bañ a añaanante lu waay am yàlla la soxla may ko nanu ko yéene dogalub yàlla nag la la cay noqal mu neex la sa nga ànd mooy mu neex la sa nga ànd nañuy muñalante sikk yi ndax aussi te ànd ak nit doo ànd ak kenn ndax ko xool ci moom soog gis ko te bala ngaa wax jàmbur na nga xalaat ne am nga sikk te nit ñi am nañu lan Sëriñ Tuubaa nee na boo xoolee sa bopp ba xam ne am nga sikk war na laa doy sëkk ci fexe noo ko dindee ci yow ba doo jàmb nee na boo xoolee sa bopp tamit te gisoo ci benn sikk te loolu di lu jafe fexe ba ñàkk sa bopp ba doo am sikk war na laa doy ak liggéey ba doo jàmb nit ki kon wërta am jotum di xool ayib jàmbur boo jëlee sa wax wépp nag def ko ci lijjanti li war sa morom dina war yow sa bopp dina la raw kenn ku ne yàlla teg na ciw loo sam ay wante xamul nu mu koy matane kon nag kenn ku ne maandu te nekk ca la ko war nit ñi nag dañuy denc seen fukki kilo di wax sat lii nanuy dox jàmm suñu diggante di ko wax di moytu rambaaj ak asub bokk bu nu ñàkk a bokk ngir tee bennoo bu nu ñàkk a bokk tariqa tee bennoo bu nu ñàkk a bokk sëriñ tee bennoo bu nu ñàkk a bokk xalaat tee bennoo bu nu noonoo mukk ngir ñàkk mbir yooyu yëpp ñoo bokk yàlla mi nu gën noo bokk gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo bokk diine islam ji kon bokk yi nanuy xool li nu bokk tey bañ a xool li nu wuute te nu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ab noonu te benn rek la muy noonu lislaam te dara gënalu ko lu dul xàjjali ko ci xiiroo ko ngaayoo ci sunu biir kon nanu góorgóorlu ci fexe ba bu mu am ak gëm ci noonu mbokk yi adduna gàtt na lool rawatina doomu aadama rawati mi mane ak mi tale kon warunoo tal bañante ak noono warunoo tal xiiroo ak xàjjali ko yéefari sax ñu ngi booloo ngir dooleel seen te nun jullit ñoo ci gën a yey ndax suñu borom moo nu ko sant wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala te kenn ku ne ka moroomam ba mu doy ko def ko muy jëwriñam royukaayam ak sëriñam ci toolu lislaam bi mu wegle ko fonkule ko te bañ koo doyadal ndax koo xeebu sëriñam mu xeeb la xeebal la te kon du ngeen mën a ànd noo ngi dénk mag ñi ñu yërëm ndaw te di leen teete koo ci gis jàppe ko ne sa doom laa biir di ko wonu yor noo ngi dénk ndaw ñu wekk mag ñi gën leen rawatina seen ñaari waajur te ñu góorgóorlu ci sàkku xam-xam bu baax li jiitu nag